mais de toute façon bu ñu yeggee kër gi bu ñu yeggee ba jënd suma ba jënd ration bi après bu ñu yeggee kër ga yow naa la yónni nga dem wol ma ko su ko defee mu ñëw ñu toog waxtaan daal xam naa koor gee ko jàpp ndax moom gis nga bu xiifee dootul dégg dootul gis gis nga soxla waaw tey moom bu duggutoo na koor gi jég-jég ma xam na dinaa naan ndox lu tax ngay naan ndox di jaay xanaa waaxu yu métti rek lay dox di waxu mel ni ku ñuy dàqe ah mel ni ne dañ maa daqe kay xanaa Pape Thiam mu topp ma rek ci mbedd mi naaju tàng beeg weeru koor bi le mu topp ma rek naan ma azat di ma wax azat mbaa wuyu woo ko dama mel ni ku ko déggul laa la wax nga naan ma wuyu nii rek la ñuy def buñ gisee koo xam ne mu ngi waaj a tekki rek ñu soog ko commencé di ko iñaane ndax xam naa ne jabar ji wax na ko ne Beyoncé mooy waaj a nekk suñu goro looloo tax mu bëgg a ñëw gën a duggante waat ak ñun fii de loolu du ma ko nangu nag fii de du fi duggante kenn du fi duggante du ma ko nangu mukk What do you say? What do you say? Ouch, you broke my hand. xam nga yow papa góorgóorlu nga ba tabax nga sa kër macha allah daggal nga ngóor mu dem tukki ci mais papa yéen a jur ngóor te yéen a ma ko gën a xam yi xam ngeen ngóor lépp lu mu leen wax suba ba ngoon du dëgg bu leen nee Beyoncé mooy den seen goro war ngeen a xam ne loolu amul ku li ngóor wax ni ci ngeen basé wu ba tax tontoo Pape Thiam di la woo ci mbedd mi papa nga ne doo ko wujj yow tamit. way kii du sama xarit ba way day jooy waay xaaral ma xool ko waay kii li muy jooy way kii day jooy waay yow taxawal waay way wax ma looy jooy taxawal waay wax ma looy jooy bal sa jooy yi waay wax ma looy jooy man xalam kay laa tasee fii mu jàpp sama loxo bi wañaak ba mu ngi nii di metti wax na moom dafa dof tey man noqul la ko ba mu day nekkal fomparongooñ ji tontoo Pape Thiam ñaari dépasse loo yore bu këram ak suñu bos bu ko fàtte papa tey ak tontoo Pape Thiam démb la woon tey soog a ñëw yow tamit. gis nga xuja damaa bugg nga noppi laa wax gis nga ngóor li mu wax dañ koy gëm tey dañ koy gëm ëllëg ngóor mooy nekk nun koy waxee Beyoncé mooy nekk suñu goro tey mooy nekk suñu goro ëllëg yow nag dangaa roy ba dak laa wax ndax dangaa jël ki nga xam ne mooy Pape Thiam nga def ko bàyyi ca rek nga jël doomam jooju di Amina def ko sab seex Adama laay jabaru Pape Thiam nga jël ko def ko ni sa yaay yow kaa ñàkk jom yow billaay kaa ñàkk jom ngóor day li mu wax dina am ndax Beyoncé dina nekk suñu goro laa wax doxe ne day yàq wax waxe jom ay yàq wax jógal dem seggi café gi gaawal ñàkk jom ba dee ma wax muy nekk di xuutar nii di mel ni lu ma munul wax ñàkk jom ba dee ma ne munul fexe ba Beyoncé du nekk suñu goro laa wax ay nijaay Beyoncé bu ñëwee nijaay sànq ba léegi maa ngi lay ngalaju di la kii xanaa gisoo ma man gis naa ko kat maa ngi commencé def tuuti di ko xaar pour mu ñëw balaa moo ñëw dinaa mokkal de nijaay gis nga tey ni ma def ma wax mu nekk fii di wax naan ay ñaari dépasse la ko defoon démb lay wax ñun ni ngi ci tey nekkuñu ci démb laa wax ñun ci tey la ñuy xaar suñu goro mooy ñëw ñun démb loolu moom moo xam yàq nañ ko ba pare Duki kii la what you fucking doing man la waay hey stop it what you doing Duki su kii kele la ngay dem bi ngi fële di kii bu doon moom ma noqol la ko is it okay oh man ñëwal ñu dem dinaa ko noq tey bam day baabal nga ne xam ko ki ne waay baabal koore waay doxal ñu dem rek ngóor yow kii la mu ngi nii taxaw kan la kii nii la yow loo jotee ak moom jëfuma ko daal dama ko romb mu jël sama loxo bi waññaa ko ba damm ko yow gis nga kii ni mu tol et après yaa ne da ngay ñappaanam way gis nga kii ni mu tol laa wax tey that's my friend yow kii bu dee moom mën na la rey man xam nga ne duma xeex ak kii moo ma ëpp doole yow ñii yàpp mbaam la ñuy dunde ñii yàpp mbaam la ñuy dunde